asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la chaîne de youtubeur vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo time nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà ñu def ko nii lumière yi bañ ci tàppe voilà heure bu courrier AdSense ñëwee comme ni ngeen ko xamee dañ ciy def vidéo pour ñu seen courrier ñëw voilà xam naa nag chaque vidéo ma répété ko koo xam da nga demande courrier fii ak deful 45 jours te gisoo ma wax la ñëw na wala ma contacté la waaw du soxla ngay defar renvoi parce que sinon courrier day répété di ñëw te toutefois adresse moom boo ko defee comme ni ma ko waxee toujours courrier bi dina ñëw à destination voilà léegi nag pour nga defar renvoi il faut mu nekk yow date bi ñu la defal ni moom lañ la ko envoyé nga toog nga ba 45 jours te contacté wu ma la ne la ñëw la waaw mën ngaa defar renvoi voilà du soxla tamit maanaam ku jorul sa courrier rek tout le temps nga may message di ma ne fu courrier bi toll courrier moom bu ñëwee incha allah bu ñu jàmm rek dee dal ak wér voilà bu ko defee courrier bu ñëw ñu la lay contacter voilà comme yaa ngi gis maa ngi def ay vidéo kon xam nga ni tout va bien ñu ngi sant yàlla kon bu courrier ñoo dama ci def vidéo voilà loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñu bëri dañ à chaque fois ñu def vidéo rek ñu bëri bu ñu gisul seen courrier dañ may envoyé message bëri sama courrier gisuma ko ci vidéo bi waaw parce que ñëwul chaque jour xam naa moo ko mais comme tamit ñu bañ ci kii rek ñu répété rek xëy na bu yàggee gars yi dañ mën a comprendre quoi balaa ñëw nag si courrier yi ñu ñëw ci lu nga xamante ni mooy xam naa gëj nañ ko defal promotion quoi micro yi voilà ngeen bàyyi ko xel micro cravate pour les youtubeurs moo nekk nii nag moom laay utiliser moo nekk nii boo bëggee xam qualité son bi qualité bii ngay dégg son bii ngay dégg micro bi moo ko enregistré moo ngi nii 18500 livraison gratuite waaw moom lañ koy defee voilà livraison gratuite bi nag mun naa ni mun nañ ko def rek fépp ci Sénégal parce que dañoo bëgg youtubeur yëpp am ci rek youtubeur yëpp bëgg enregistré micro am ci ñaari micro mooy nekk ci biir xam ne mun nga def émission ak kenn yow nga takk benn moom mu takk benn du soxla ngay yor ay micro nii et cetera lu dul ni da ngaa bëgg sa logo feeñ bu bëggee sa logo feeñ mi foog nga yor micro yu mag yi waaw voilà mais sinon bu dee enregistrement rek moo lay intéressé du ko soxla kii clé USB la xam naa yéen nga koy fàttaliku xam def ko nii lumière bi suñu lumière bi la ci tàppe quoi waaw mais après dinañ tekk nii photo bi di ngeen ko gis waaw parce que ma defee nii lumière bi da ciy reflété bu baax a baax waaw mu ngi nii tane na voilà gis nga ko nii clé USB la boo xamante ni am na 128 giga am na 512 giga voilà 128 ak 512 loolu la voilà léegi clé bi non astafurlah 128 ak 200 non 512 la si ak 512 bien sûr voilà sama xel di werante 256 la wala c'est ça mais 512 la clé bi dafay dugg si téléphone yëpp lay jël voilà day dem ci iPhone dafay dem ci Samsung day dem ci Tecno dafay dem tam ci ordinateur voilà dafay dem tam ci type C ak ancien modèle yi yëpp lay dem voilà USB C type C yëpp lay jël voilà appareil boo mënti yor daal boo xam ni clé da ci war a dugg clé bi da si dugg léegi nag avantage su clé bi mooy par exemple tey xam nga ñu bëri dañuy filmer seen téléphone te ni nga ko xam vidéo dafay diis léegi da ngay filmer sa téléphone mais di bàyyi archive yi ci sa téléphone loolu nag après taf nga gis bu yàggee mën la sa téléphone bi mémoire bi dafa commencé saturé et cetera wala mu commencé di ralentir sa téléphone parce que application yi nga installé sa téléphone ñoom ci sa téléphone lañ jël place pour toog fa pour mën a liggéey application yëpp nag yi nekk sa téléphone dañ faa occuper espace comprendre nga léegi discussion yi ngay def ci WhatsApp bi message lay envoyé ñoom tamit dañuy enregistré wu sa téléphone et cetera ak yu bëree bëri voilà léegi nag boo ci bëggee boole nag léegi di filmer ay vidéo tamit ba pare di ko garder sa téléphone day gaaw saturé kii da lay dimbali si loolu da ngay def ni maanaam loo xam ne da nga koo dafa nekk sa téléphone photo la wala vidéo la te archive la maanaam du loo xam ne da nga koo soxla chaque jour nga ciy liggéey mais da nga koo denc rek pour bañ ko perte jarul nga koy denc sa biir téléphone bu sa téléphone réeree mu réeraale non da ngay def loo soxla archive vidéo la wala photo nga jël kii nga branché ko ci téléphone bi nga transféré ko ci kii nga débranché nga denc voilà affaire bi nekkatul sa téléphone ba pare du diisal sa téléphone comprendre du diisal sa téléphone du ko saturé ba pare sa téléphone maara day taale bu réeroon tamit doo perte archive bi archive bu la amal solo la voilà da ngay gis koo xam day filmer lu am solo wala mu photo lu am solo denc ko téléphone am day sànni téléphone bodd la mu amoon téléphone yëpp mu perte ko te booy utiliser kii loolu du la dal loolu ngeen ciy bàyyi xel wax kii itam dañ ko jënd pour youtubeurs yi voilà ñun matériel yi jënd ko jaayam pour youtubeurs yi suñu mbokk youtubeurs tax jënd ko kan ngeen bàyyi ko xel jaay ñu fi yére jaay ñu fi dàll ay clé USB lañ jaay ay micro yi intéressé youtubeurs yi voilà ngeen comprendre ko noonu dina si baax léegi nag li si des mooy formation comme ni ngeen ko xamee temps yi gis ngeen di vidéo yi li muy duggee bëreetul parce que dañoo xaw a manqué temps mais du tere dañ jéem a xaj-xajal di continuer dugal ay vidéo parce que am na lu bëree bëri loolu dañ ci war a def vidéo voilà yu bëri yoo xam ni ay coppite yu am ci YouTube la yow war nañ ci def ay vidéo ak yoo xam ne ay jafe-jafe yi am léegi-léegi ci validation yi et cetera yow war nañ ci def vidéo ak tamit ay PayPal ay jàmm moom dañ def playlist boo xam ne playlist jàmm lay nekk voilà A ba Z commencé ko zéro
ba li nga ci mën a def yëpp si ay mu lay faciliter yu bari comprendre nga voilà ak tamit si sax business yoo xam ne am na ci biir jàmmoo nga mën nga fa denc sa xaalis bi di jur xaalis loolu yëpp dinañ si ñëw si ay vidéo incha allah rabbi voilà. léegi nag li ñu bëgg a xam mooy formation YouTube solution business elite gold bi actuellement fermé guñ ko nag voilà parce que dina am fu muy egg dañ koy fermer dañoo décider suñ demee ba am 200 membres formation bi dañ koy fermer kenn dootul dugg ñu concentré wu nag ci 200 membres yooyu comprendre parce que formation la boo xam ne comme li ñu leen ko waxoon formation spéciale la parce que membre bu su nekk dañ lay suivre personnellement après buñ demee ba nga vidéo yëpp ñu boucler ko membre bu nekk seetaan nga vidéo yëpp ba commencé def dina am temps bu lay may nga appliquer li nga seetaan selon ni nga ko déggee bu demee nag ba 2 mois ou 3 mois membre bu nekk nag dañ koy saytu xool fan la toll ci liggéey bi yan chaîne la créé lan la ciy def ndax ni mu koy defee baax na comprendre nga soo amee lu ci dëng ñu am ay jubbanti accompagnement et cetera kenn ko su nekk nga xam ne dañ la jël PV mu mel ni yow kese lañ defal formation comprendre nga ba nga xamante ne pour sa réussite mën a yomb ci li nga xam mooy YouTube loolu nag bu ñu amee 1000 membres dafay difficile pour ñu def ko moo tax ñu préférer limiter ko 200 membres actuellement formation bi ñoo ngi 120 membres lañ nekk kon des na 80 membres pour ñu arrêter ko léegi nag ñi ngi si doon duggee 190 000 yooyu nag fii ak matuñu 200 membres dañoo décider conserver ko bañ ko yokk voilà bu ñu matee 200 membres nag ba bloqué formation bi kenn dootul dugg suñu tijjiwaatee formation bi moom du nekkati 190 000 mais 290 000 lay nekk voilà moo tax ku ci bëgg a dugg te mu intéressé la da nga gis ni bu nga ci dugg te bëggoo fay 290 000 nga dugg si 190 000 yi mu nekk actuellement moo gën a oyof je crois voilà. ba pare avantage bi si amaat mooy xëy na dinañ ko wax nii pour parce que tam comme dama ko bëggoon dencal waa formation mais mën naa leen ko wax benn yoon mooy dañoo décidé duñ defati beneen formation ci lu jëm ci wàllum YouTube boo xam ne à part lay nekk déedéet lépp lu ñuy jàngalee ci YouTube loo xam ne ay secret la yoo xam ne mënuñu ko jàngale publiquement ci biir formation bi lañ koy def képp comme yaa ngi ci formation nga bénéficier wu ci waaw noonu la ñuy def bépp formation tamit bu ñu defati boo xamante ni laalante na ak YouTube tuuti mais du mbirum YouTube comprendre nga dinañ fexe ñi nekk ci formation bi am ci accès mën ci bénéficier wu comprendre nga waaw loolu ay avantage la yoo xam ne bu yeneen future formation yi ñu war a def yëpp dinañ fexe ñi nekk ci formation bi am ci accès parce que YouTube business elite gold la ñi ci nekk maanaam lépp ñun li ñuy xam dañ ko war a xam moo tax dinañ fexe yeneen même bu ñu boucler formation bi ñu def ci Facebook formation bi ñu defoon ci YouTube solution business pro muy AI yooyu yëpp dañ koy jël après dinañ ko intégrer ci biir formation YouTube solution elite gold bi comme bonus voilà formation yëpp dañ ko intégrer ak yeneen formation yi ñuy waaj a def yoo xam ne dinañ def formation ci Shopify incha allah yooyu bëgg nañ ko def si 2025 wala mu jeex waaw dama jàpp gu ma date nag parce que may bañ jàpp date après doo am temps après affaire bi teebeeku day compliqué voilà mais bëgg nañ def formation Shopify bëgg nañ def tamit formation WordPress voilà bëgg nañ def formation Shopify bëgg nañ def formation ci WordPress maanaam pour nit ñi xam nan la ñuy créer ku nekk mën a créer sa bopp site ñi nekk nag ci formation bi voilà parce que dañ ko bëggoon def public si li nga xamante ni mooy chaîne idée de business bi mais dañoo gis ni def ko formation parce que nit ñi ci lañ koy gën a jëlee au sérieux quoi formation yooyu yëpp nag bu ñu ko defee ba mu nekk à part xam ne ñi si bëgg a dugg loolu kese dugg si loolu dañuy jëlaat formation yi intégré ko ci YouTube business elite gold comme bonus xam ne ñi nekk ci YouTube business gold bépp formation bu ñu mun ci def même bu concerné wul YouTube ñoom danañ ci am accès parce que dañ leen ko dugalal ñi loolu kese concerné ñoom abonné ci loolu kese formation elite gold tam ñoom am ci accès xam ne bu leen intéressé ñu mën ko suivre comme intéressé woon nga bañ ko suivre waaw mais dinañ fexe daal ñu am ci accès loolu mooy li xam décidé nañ ko parce que formation mooy formation boo xam ne moom la ñuy continuer topp incha allah fekk yàlla mi ñu may wér ak tal moom la ñuy fas yéene continuer topp moo tax lu ñu def rek dañ fexe ñoom ñu am ci parce que dañoo bëgg ñun li ñu mën a def yëpp ñoom ñu mën ko def loolu mooy idée bi nga xam ne ku si nekk non seulement da ngay mën a business ci internet ci YouTube yëpp di gagné mais yeneen business yi nekk ci internet yëpp da nga koy xam mën koo def comprendre nga mën ci di profiter bu ko defee comme li ñuy liggéey ni nekk sa propre liggéey ndax loolu la ñu diggal ci formation bi kon dinañ ñun def suñu kéem lay kàttan ba mettre ci disposition wu ñi membres yi dugg ci biir formation bi lépp li nga xam ne day tax ñu réussir voilà nga xam ne boobaa tam ku ci dem boo deful li nga war a def tam di nga xam ne yaa deful li nga war a def mais ñun def nañ li ñu war a def waaye incha allah voilà loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko si leeral koo xam ne nag intéressé na la ba nga bëgg si dugg lien Wave business bi mi ngi ci suufu vidéo bi description bi première lien bi description boo duggee boo cliquer rek dina déclencher ci sa Wave da ngay cliquer payer rek bu dem directement voilà su ko defee après nga envoyé sa email ñu ajouté la ci formation bi bu ñu demee nag comme ni ma la ko waxee ba mat 200 membres te léegi ñu mat 200 membres incha allah li ci bëriwul waaw du yaakaar naa du yàgg bu ñu matee 200 membres nag dañ koy tëj kenn dootul mën a dugg bu ñu ko ubbi waatee
290 000 lay nekk wala 390 000 ça dépend rek waaw mën nañ changer tamit montant bi mais minimum dina nekk 290 000 suñ ko ubbiwaatee incha allah loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax c'est très important. leneen li ma ci bëggoon a leeral tamit mooy ku ciy dugg tamit conditions yi ñu tegoon voilà ba léegi tam nga bàyyi ko xel parce que formation bi neewu ñoon rek ku bëgg a dugg dañoo tegal ay conditions mooy minimum mu nekk ni maanaam am nga tuuti compétence ci YouTube pour li ñuy jàngale du difficile ci yow da ngay gis ni yow créé woon nga seen YouTube doon nga def ay vidéo kon yi ñu lay jàngal yu bu ñu commencé donte dinañ xaw a commencé tuuti ci BABA mais yow di nga comprendre affaire ni muy demee doo am jafe-jafe pour topp li ñuy def parce que su fekkee koo xam ne la musul am seen YouTube soo duggee ci formation pour nga réer day yomb parce que day mel ni affaire daal di difficile ci yow parce que BABA bi defoo ko te def nañ ay formation gratuite ci Galsen Tube yoo xam ni koo ko topp non seulement am na ñu bëri ñu ko topp tolloo rek lañ topp sax ba monétiser voilà kon koo ko topp di nga dem ba mën a monétiser kon yaa xayti kuy dugg ci formation minimum yooyu boobu war nga ko topp ba pare am na yoo xam ne contacté nañ ma lien boobu laa leen envoyé parce que dañ ma contacté laaj ma man de da nga ne formation bi ku ci dugg il faut mu nekk di mës nga am si man la bien sûr parce que tamit du ma la si dugal te fekk na yow amoo tuuti kii notion ci YouTube day compliqué voilà dama bis jox leen lien boo am na ñoo xam dama leen ko jox ñu topp ko lu mat ay 10 ba 15 ba 20 jours comprendre ba defar créé seen mën yëpp ñu soog a ñëw dugg comprendre nga am na ñaar ñoo xamante ni dañoo dugg dama obligé delloo leen seen xaalis lu tax mooy parce que condition boobu la ñu respecté wul xam naa nag dañoo am yéene rek day saan participer ci formation voilà am ñu baax sax voilà mais dama obligé malheureusement delloo leen seen xaalis parce que dañu dugg ba pare après ba gis ni ñoom musuñu créé seen YouTube xam ñu dara ci YouTube dañoo bees tàq ci YouTube loolu nag day am difficulté après ñoom pour ñu topp formation bi voilà am na koo ci xam sax ndeysaan insiste na ba sonn pour ma jéem koo utal beneen solution pour rek bàyyi ma xaalis bi mais daal finalement dama ko mujj delloo parce que dama ne ko du sotti quoi parce que tamit buñ ko bëggee après topp la spécialement démarrer le zéro pour jàngal ko day compliqué voilà te li gën mooy ñu respecter la ñu waxoon mooy nit ñi am tuuti notion ci YouTube pour soog a mën a dugg ci YouTube Elite bi sinon YouTube Elite bi day compliqué tuuti si ñoom quoi loolu mooy affaire bi te ñun tamit formation bien sûr dañ koy def dañ ciy gagné xaalis mais du ñu topp ne dañ ciy gagné xaalis rek tax ñu ne non nañ gagné rek nañ gagné non man du ma doxalee noonu waaw ñi ma xam bu baax taw yàgg ma topp xam nañ ne man doxalee wu ma noonu damay liggéey damay ut xaalis waaye am na yoo xam ne xaalis jaralu ma ko tamit quoi voilà loolu moom ñi nga xam ni yàgg nañ ma suivre ci Galsen Tube bi te am jëflante nañ voilà xam nañ ni man xaalis jaralu ma yenn yi voilà bien sûr dama koy ut nag parce que fii xaalis mooy faj soxla yi ku nekk da ngay liggéey am xaalis sinon di nga am soxla yoo am da nga doo ko mën a faj comprendre li Thione Seck doon way naan maanaam am soxla làmb sa pos faj ko jar naa liggéey ba dee loolu tax ñuy liggéey comprendre nga waaw mais nag du ñu def loolu ci xaalis loo xamante ni voilà àllaaxira dañ suñu indil ay jafe-jafe te fekk ñun ñoo ko def suñu conscience def ko nii mu neex ñu rek ñu def ko parce que dañ ko koy loolu duñ ko def incha allah waaw bu ñu yàlla dimbalee daal bàyyi ñoo suñu xel ak suñu conscience waaw dina am yoo xam ne moom xaalis duñu ko jaral waaw donte nag nit kese la mais xaalis duñu ko jaral incha allah te dañoo bëgg tamit formation bi képp ku ci dugal sa xaalis boobu ñun buñ koy lekkee mu lew ñu doom te loolu pour mu mën a am mooy il faut ñu jàngal la li ñu te war a jàngal voilà sinon dañuy lekk loo xam ni du nekk xaalis bu baax te ku nekk xam na ni xaalis bu bon boo koy dundee non seulement day am jeexital ci yow mais day am jeexital ci sa njaboot te loolu c'est très important te nit ñi des fois duñ ko bàyyi xel te loolu lu mat a bàyyi xel voilà kon ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy courrier AdSense yi voilà bi ci jiitu mooy Koumba Diagne Cissé voilà moom sax xam naa récupéré na ko sax mais comme da ko teel a récupéré avant ñu def vidéo bi ñu waxaale ko noonu rek voilà ak Modou Touré moom maa koy validé voilà Moustapha Thiam sa courrier AdSense ñëw na Moustapha Thiam ak Moustapha Gueye Tigre de Fass sa courrier AdSense ñëw na Abdoulaye Ka yow tam sa courrier AdSense ñëw na Ahmed Ba sa courrier AdSense Ahmed Ba moom numéro bi mu dugal xool naa ko sax mun ma ko gis voilà Souleymane Sarr tam moom dafa mel dafa répété 2 fois je crois moom tam courrier AdSense ñëw na loolu mooy courrier AdSense yoo xam ne ñëw nañ fi léegi nag koo xam ne déggoo sa tur ci courrier yi jàppal ni si yeneen yi di ñëw wala yeneen yi si topp sa courrier dina ñëw courrier yi nekkul ni da ngay dugal adresse bi sa AdSense rek ñu envoyé la courrier am na yoo xam ni dañ koy dugal après na ma dugal naa courrier bi dem wala non mais il faut ñu envoyé la ko am ñoo xam dañ leen koy envoyé comme ñu bind YouTube AdSense envoyé le message envoyé nañ la sa courrier le 5 nangam d'ici 2 ba 3 semaines di nga si jot après da nga war a valider ñu contacté noonu envoyé courrier fan la toll ndax ñëwul wala non tey lañ la ko envoyé gisoo date bi tey lañ la ko envoyé te lettre la këyit la bu ñu dugal poste mu ñëw du message quoi voilà ba defee après fekk yooyu def na ci ay vidéo mais malheureusement ñu bëri peut-être bëgg nañ YouTube bi daal
mais daal effort bi mu laaj pour jàng duñ ko si def muy lan muy vidéo yi ñuy def ñu koy suivre à la lettre ñu bëree bëri damay gis duñ ko def ñu bëri ba dañ may contacter da ngay gis ni maanaam ñu ngi ci YouTube bi daal mais jànguñu ko te tamit loo jàngul ba koo tari dafay difficile loolu moom bu la yàlla dimbalul maanaam wax yu la ko day nekk problème yàlla sol bu la ko solul rek day nekk problème voilà léegi nag da ngay loo bëgg a nekk sëriñam da ngay nekk taalibeem da ngay jàng voilà yëpp def nañ ci ay formation gratuite mi ngi si li nga xamante ni mooy chaîne bi voilà dinaa jël sax lien version ordinateur version téléphone bi yëpp def ko ci suuf description bi suufu lien Wave bi pour ñi nga xam ne peut-être seetaan nañ ba fii déglu li mu wax te fekk na mosuñoo topp procédure YouTube pour jàng ko ba maîtriser ko ñu mën ci profiter jàng ko gratuitement doo fay dara nga jàng ko maîtriser ko benn yoon mu jeex li nga si war a def yëpp nga xam ko comprendre AdSense bi ni mu war a demee courrier kañ lañ la ko war a envoyé maanaam ñaata temps lay def bu ñëw bu ñëwee nan nga ko war a valider comme boo valider ba pare lan nga war a def muy dugal compte banque nan ngay dugalee compte banque yan banque nga war a dugal lépp def nañ ci vidéo voilà yépp mi ngi ci seen voilà mais il suffit rek topp quoi waaw boo bëggee dara nag da nga koy jàng ñun YouTube bi ñu ko bëggee dañoo jël suñu temps jàng ko te ni may wax ak yéen ba léegi nii may wax ak yéen damay jënd ay formation bi ma gëjee jënd formation boo xam ne ci affaire ay prompt lay wax prompt générer vidéo deful une semaine comprendre nga voilà deful une semaine ba léegi dem lu bees lu am loo xam ne luy bees la ci ay YouTube ak yi comprendre nga dinaa dem def ci ay recherche mais dinaa dem xooli ko xam ne wóor na kii professionnel la ma xool formation bu muy jaay su dee mën naa koo jënd ma jënd ko dolli ci comprendre nga su ko defee da ngay gën a maîtriser c'est très important rawatina nag léegi bu ñu la defalee formation xëy na gratuite gi moo tax nag gratuite gi des fois dafa mel ni mooy tax gars yi dañ suivre quoi moo tax formation gratuite boo mooy sax dinañ ko jéem a arrêté parce que gratuite daa mel daal gars yi bëgguñu ko loolu lay nuróol de xaw ma nu mu demee noonu mais dafa mel ni gratuite bëgguñu ko kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate